jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama gars ñi tey le dimanche 5 mai 2024 dellu soit ak yéen seen actualité politique bu réewum Sénégal pour indi tontu kii nga xam ne moom moo duppee boppam inconnu def ab commentaire bu mu ne il faut accepter la vérité projet amul leer na c'était seulement du populisme xam ngeen démb dama def benn vidéo di wax ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko ginnaaw bu ñu dajeek waa FMI waxtaan bu yaatu ñoom dañoo ne lii nga xam ne mooy le plan Sénégal émergent dañ koy continuer di doxal ndaxte am nay mbir yu bëri yi nga xam ne méngoo naag projet bii nga xam ne moom lañ jaay sénégalais yi loolu moo tax ba kii di inconnu ne projet amul c'était juste du populisme léegi nag ci loolu laay indi tontu inconnu xam nga nasaraan si dafay faral di wax de il n'y a point d'yeux celui qui ne veut pas voir il n'y a point d'oreille celui qui ne veut pas entendre mooy liy tekk ci wolof ne amul li gët kii nga xam ne yàlla da koo may muy gis te moom du gis dara amuli nopp kii nga xam ne dafay dégg te moom bëggut a dégg boo nee projet amul parce que kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay sukkandiku ci plan Sénégal émergent loolu mooy maanaam def lu ñuy wax déni de réalité ndaxte kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu jëlee nguur gi ba léegi def discours bi nga xam ne wax na fan la war a jaar pour suqali réewum Sénégal de gis nga ne léegi ministres yi dañ leen tere lu ñuy wax cumul de mandat mooy maanaam mënutoo nekk ministre nekk maire benn rupture a ngi noonu gis nga ne aussi bi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef jëlee nguur gi ba léegi folklore amatul ci nguur gi gisoo benn ministre bi nga xam ne dañ koo fal ay farandoom ñëw dar ko xumbaay beeg rumbaay beeg ma riirandoo bi gisatoo aussi ñii nga xam ne ay woykat lañ wala ay communicateur traditionnel di jege lii nga xam ne mooy nguur gi def ay folklore te ba léegi déggoo lenn li nga xam ne da ngaa dégg sous le haut patronage de monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala du premier ministre Ousmane Sonko pour continuer lii nga xam ne mooy rupture bu ñu woote. xam nga ne Sénégal dafa amoon lu ñuy wax ay fonds politique mu toll woon ci lu mat ay 20 milliards présidence amoon ko assemblée nationale amoon ko conseil économique et social amoon ko ak au conseil des collectivités locales ñoom ñëpp dañoo amoon caisse noire ñu ne 20 milliards yi noonu dañ koy def lu ñuy wax ay fonds spéciaux yi nga xam ne dañ ko yóbbu assemblée nationale pour xool lan moo si njëriñu askan bi kon ba léegi yow gisagoo rupture may continuer tey ci politique yi nga xam ne ñu ngi koy gis nañ ay ministres yi nga xam ne dañ leen wax ñu cultiver lii nga xam ne moom mooy sobriété mooy maanaam ñu bañ di naagu jege askan bi gis nga ne lii nga xam ne moo xeegum ci réewum Sénégal yépp ministre yi teew nañ accident bi nga xam ne amoon na bu mujjee ci yoonu Koungheul bi gis nga ne ministre des transports teew na fa accident bi nga xam ne moo am ci entreprise Pastef gis nga ne ministre de l'industrie teew na ci gis ngeen ne askan bi chaque jour jafe-jafe bu amee ministre yi dañuy déplacé wu dem nemmeeku askan yi waxtaan ak ñoom loolu nag bu fekkee ne méngoowul ak lii nga xam ne moom lañ wax mooy maanaam rupture ak changement systémique daa fekk na yow jéego yi nga xam ne kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy teg ak changement bi nga xam ne am na ci campagne agricole bi ñu ne l'armée bi bii yoon moom mooy séddale lépp li nga xam ne engrais la intrant la wala machine la nga ne rupture amul kon yow lii nga xam ne moom la tubaab bi wax amul li gët ki bëggul gis moo la dal yaa ngi ubbi say bët di xool yaa ngi dégg lii nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñoo yore nguur gi ñu ngi koy doxale yow nga ne loolu amul populisme la donc dafa am ay mbir yi nga xam ne dafay jafee tontu ndaxte bu fekkee ne da ngay yeewoo ci réew kii nga xam ne moom ngay jàmmar loolu moom nga nekk opposant am muy teg ay jéego yi nga xam ne jéego yi de pour le moment moyagul mooy maanaam teggeeguñu yoon bi lenn lañ gis ne moom la ñuy xaar te loolu lu jafee am la mooy lu ñuy wax ne ci seen projet Diomaye coalition dañoo wax ne certains postes seront soumis à candidature xam ngeen ne boobu ba léegi ay nomination ñoom te nomination yi dafa bëri ndaxte poste ministériel yi ak poste de direction yi tey ci urgence yi nga xam ne sénégalais yëpp a ngi toog di xaar amul lenn li nga xam ne ñoom urgence la si réewum Sénégal ñoom ñu war a def appel à candidature bi nga xam ne dafay jël temps ñu commencé di nominer gum te gis nañ ne soumettre nañ benn projet de loi bi nga xam ne dafay dem ci appel à candidature kii di Abdourahmane Diouf ci département am lancé na benn appel à candidature te wax naa leen appel à candidature lu mu néew mën na jël ñaari weer ndaxte
dafay am délai de dépôt des dossiers lu ci bëri dina mat weer am càmbar nu ñuy càmbaree dossier am entretien yi pour nit ki mën a jël fonction te gis ngeen ne am na ay direction yu bëri yi nga xam ne état bee ko moom ay changement amagu fa donc boo nee projet amul te yow nga gis ne projet bi ñi ko teg ñu ngi defal seen i jéego mooy maanaam changé nañ ay mbir yi nga xam ne bokkoon na seen projet mu lekk li nga xam ne sénégalais yaa ngi ci teg seen bët lu dem ci cumul de fonction gis nga ne Ousmane Sonko démissionné na mairie de Ziguinchor comme ni ñu ko waxee mooy maanaam ñii nga xam ne démissionné yëpp ñu ngi démissionné parce que dañ leen àppaloon nga gis ne fonds politique yi nga xam ne moom lañ doon sukkandikoo di neexal gars yi nga xam ne ñoo bokkoon ci coalition yi chaque fin du mois ñuy toog seen kër ñu leen di yónnee xaalis yow nga ne rupture amul man loolu daf may jaaxal lii laa bëggoon indi tontu ci kii nga xam ne mooy inconnu bi nga xam ne moom moo ne projet amul léegi nag li mën a tegal a gum yépp te mu nekk li nga xam ne ci weer lañ ko instauré gum te maanaam amaguñ sax 90 jours de gouvernance mooy maanaam gouvernement bi nekkagul su lee nu ñu koy waxatee jëlagul vitesse de croisière mooy maanaam mu ngi teg jéego yi ndànk par ndànk nga ne projet bi kenn du ko truc da ngaa xamul état ndaxte état doo ñëw rek nga ne da ngay teg li fi nekkoon yëpp état continuité la dès l'instant que ñu ne état continuité rek da ngay sukkandiku ci li nga ci fekk yow nga commencé nag indi say teg say pièces teg say puzzle donc boo nee rupture amul wala boo nee projet amul loolu sa gis-gisu bopp la te gis-gisu bopp day mel ni yow da ngay xool te bëggoo gis wala da ngay dégg te bëggoo dégg seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal dimanche su jàmm ak salaam.